na comme ni nga ko waxee léegi nii mu ngi ci voyage mun nga ñu wax tuuti fa ngeen toll ci campagne bi. waaw El Hadj campagne bi defe naa ne que ñëpp gis nañu nu mu demee fi mu nekk nii mu àddina bi yëpp a ngi seetaan li xew Sénégal. yëf yi émotion yu bëri lañ ciy demaatee parce que comme au début bi ñu commencé xeex bi nu mu méttee woon émission yooyu ñu doon am fi mu ne nii ñu ngi gis la même chose wala encore mieux mu ngi amaat ci biir terrain bi muy wane sénégalais taxawaay yi bi ñu taxawaay te gëm projet bi ñu ko gëm ça se passe très bien au Sénégal loolu soxawul sax ma ci perdre temps pour la fii ci États-Unis muy ak fii ci yeneen dëkk yëpp gaa yaa ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi nga xam ne gëm nañu ne que fi mu ne nii ñun dañoo war a am majorité absolue Assemblée nationale ñoom ñëpp a ngi liggéey fi mu ne nii honorable mu ngi dem ci état yi di dem état bu nekk mu dem fa yi nga xam ne non état yi nga xam ne ba gën na bëri militant foofu lay dem yi ci des dafay def benn Zoom meeting ak ñoom bi ma génn nii waa Michigan la woon y avait quelque chose comme 50 personnes est-ce que mën nga ñu may tuuti ci li mu waxtaanee foofu c'est important waaw dañuy waxtaan fan yu bëri parce que dafa def one ku nekk dafa ñëw wax lan mooy sa mbébét am na ñoo xam ne wax nañu affaire problème mu étudiants yi nga xam ne bu ñu ñëwee fii du ñu am kayit du ñu am permis de conduire parce que dañu doon conduire Sénégal mais fii ñëpp xam nañu dawal bi nu mu important surtout bu fekkee ne étudiant bi dafa war a liggéeyi ba pare daw dem defi classe après ñëwaat ak affaire yooyu yëpp noonu donc demandé nañu am na étudiants yu soumettre problème bi comme quoi que ne qu'est-ce que mën nañu leen jàppale pour que permis Sénégal mun a valable fii wala mu ñu trouver moyen yoo xam ne permis bi bu si permis Sénégal ñëwee dina gën a plus facile pour ñu convertir ko ci permis fii nii. D'accord. mu am ñeneen ñoo xam ne ñu ngi wax affaire école du parti est-ce que ñun mun nañ ci ñëpp monde entier bi mun nañ ci am accès au lieu que mu nekk waa Sénégal ñu nekk Sénégal rek. am ñi nga xam ne wax nañu affaire yónnee dons yi xam nga ñu ci bëri ci ñun ci suñu liggéeykaay yenn saa yi da ngay gis occasion yu bëri yoo xam ne dañ lay may ay matériel médicaux wala kii wala ay yoo xam ne Sénégal mën nañu ko utiliser yenn saa yi da nga koy bëgg a yóbbu sa village yenn saa yi nga bëgg ko may sa mairie xam nga loolu boo demee Sénégal ba douane bi teg ci loxo kii procédure bi dafay gudd te xaw a métti donc y en a qui ont soumis kii yoo xam ne dañoo def kii boobu wax problème boobu pour que bu ñu def honorable agité bu demee foofu mu mun ñu jàppale te xam naa ne problème boobu noonu muy wax ñoo kooku di wax noonu diaspora bi yëpp am nañu problème boobu donc loolu bu ko waxee wala mu boole ak ay moromu député de la diaspora ñu xeex ko bi Assemblée nationale dina baax ci ñun wax nañ fa loolu vraiment wax nañ fa ay points yu bëri yoo xam ne daf sa ñun rek ak suñu problème la ñun ça n'a rien à voir ak problème mu Sénégal bien que war naa wax ci problème mu Sénégal mais suñu problème ñun fii lañ gën a fii comme si ñee ko fal doguma la comme si ñee ko fal effectivement problème yi fii da ciy am solo trop tamit moo tax c'est bien que mu nekk di def comme ni nga ko waxee nii webinaire yi ak di dem seeti mbokk yi waxtaan ak ñoom déglu leen su ko defee day gën a ñoŋal liggéeyam rek ci ni nga xam ne ni ñoo ko yónnee effectivement dëgg la moom fi mu ne nii en tout cas ce sont genre man je suis plus li daf ma neex tey li am tey ci échange boobu noonu parce que xam nga booy def campagne bi noonu mu bëri folklore bëri kii nii animation bi y a beaucoup d'informations yoo xam ne dafay réer ci biir bruit beeg Mumbai bi mais tey jii waneen bi ku nekk poser question pendant 2 heures de temps defe naa ne que loolu daal lu bëri moo ci génn te defe naa ne enregistrement bi dinañ ko dugal ci groupe yëpp yow mi di ci jot comme ça ñëpp dégg li ñu doon waxtaane foofu pour ñëpp mën ci jëlee ay assurance comme quoi que ne ñun ki ñu tànn moom la ñu war a tànn te mot na liñ ko tànn mais looy wax ci ñi wax ne est-ce que war nañ ko joxaat beneen chance Aïcha Touré maanaam mooy rajo bi génn léegi dégg nga ñuy wax ne que ne non seulement Aïcha Touré mais tamit dem nañ sax ba di wax ci ki nga xam ne ni mooy tête de liste coalition Pastef que ne liggéeyuñu ci 6 mois lan ngay wax ci loolu yëpp ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne suñu candidate muy Aïcha Touré maanaam gars yi duñ ko gis lu bari liggéey bi des na looy wax ci loolu. man El Hadj xam nga damay togg si yàgg am na ñoo xam ne dama am seen yërmande. mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci opposition bi dama leen xaw a yërëm parce que li olof di wax ne lu tëgg tas. ñoom seen sabar dafa tas te xamuñu ko. ñoom yëguñu ne seen sabar tas na.
te loolu ñu ngi jàpp ci loo xam ne ça n'existe plus. genre opposition yooyu wax rek pour wax lu bon wala nga wax lu yàq loolu noonu Sénégalais dañ ko dépassé. Sénégalais léegi da ngay ñëw di wax lu dugg seen bopp yi luy make sense. bi Seydina Ousmane ñëwee ba tey fekk nit ñoo xam ne dañoo éveillé woon toog ci seen ruq nga xam ne bëgguñu woon dugg ci dara parce que dañu ne li nga xam ne moo amoon Sénégal mënul continuer Seydina Ousmane ñëw mu sell mi ñëw ne leen lii nii mën na am gëm ko yenn ko ne lii mën na am ku ci mel ni man ku ci mel ni sama morom ñun ñëpp ñu jógandoo ne mais kii ñi mu gëmee affaire bi il faut ñu jàppale ko. ñu toll nekk ci loolu di ci liggéey ba Sénégalais yëpp seen xel yi tàkk am na benn jour boo xam ne Birame Souleye wax na ko te mënul woon il pouvait pas mieux dire li mu wax ne que ñun ñu taal kër yi dañuy taal xel yi. xel yi tàkk nañu te fi ne. te dara dootu ko fayaat. donc boo ñëwee di ma wax affaire 6 mois lañ fi def yow mi fi def 12 ans yow lan mooy sa bilan yow balaa ngaa jugé ki nga xam ne dafa def 6 mois nga jugé déjà yow te 12 ans ngi fa def 12 ans. 12 ans mooy ñaata 6 mois loolu di 24 mois voilà léegi ci biir 6 mois nga fekk dëkk boo xam ne dañ ko pillé maanaam pillage moo amoon mel ni ay golo yu nekk ci champ di yàq di lekk di sulli di defar yàq ba mu ba yàqu ci 6 mois yooyu ñooñu mu mën a ñëw ba tey salaire yaa ngi fayeeku ba tey Sénégal mu ngi dem c'est vrai que y a des difficultés yoo xam ne ñoom ñoo ko fi bàyyi ñu ngi koy essayer fixé ni ñu ko mënee loolu nga war a ñëw ne yow am nga fitu toog naan dañ koy critiquer nga xam ne yow yëgoo ne sa sabar tas na. parce que fi mu ne nii Sénégalais yi xam nañu li ñu bëgg gis nga boo gisee campagne bi ni muy demee nii nga war a xam ne ñoom li ñuy wax ak li ñuy def yëngalul Sénégalais yi. yëngalul jeunes yi parce que jeunes Sénégalais yi dañoo jóg pour benn projet dafa am lu ñu leen jaay loo xam ne dëggu na dëgg boo xam ne man loxo yàlla sax laa ci gis. ndax lii Ousmane di jël ne da koo yenu mu jaral ko lu nekk ba bakkenam ba tëj prison ba lépp lii nii du n'importe qui moo ñëw ne dama koy yenu daw ak moom. donc bu ñu gisulee loxo yàlla ne moom moo tabbu Ousmane ne ko yow lii gis naa sa courage xam naa ne que yow formé naa la bi nga juddoo ba tey su ma la jaarale yëpp c'était pour une formation pour que jour bi tey jii Sénégal mun la utiliser mun la jëriñoo. loolu bu ko ci comprendre lu rek yow comprendre goo li xew fi mu nekk nii te di nga jaloux di nga wax lu bon di nga sa xol dina metti ba nga am ci crise cardiaque pour rien du tout. parce que mënoo ko arrêté lii kenn mënu ko arrêté surtout li ko mën a arrêté mooy que ba yàlla pare mission bi nga xam ne moom la dénk Ousmane ba yàlla pare ci ne waa Ousmane léegi mission accomplie léegi xaaral ma jox diw mais sinon dañuy sonn rek ñun ñu ngi liggéey suñu liggéey ñu ngi def li ñuy mën di essayer réparer def bandage fu nekk ci saignement bi nekk yëpp ñu ngi koy essayer hémorragie bi fi mu nekk yëpp ñu ngi koy essayer arrêté te loolu def naa ne sûrement ku ci jugé rek da ngay def opposition boo xam ne sax c'est terre à terre laay wax parce que opposition bu conscient ak opposition boo xam ne dafa intellectuel yow mënoo ñëw gis en 6 mois ak ñi fekk dëkk bi nga naan da ngay xaar ay résultats ba yow nga bëgg a toogaat yow mi yàqoon 12 ans nga ne léegi yéen 6 mois yi xajal leen ma toog damay toog di leen reetaan di leen yërëm di leen ñaanal yàlla teg loxo seen xol ñu comprendre ne Sénégal dafay sifte te kenn mënu ko téye. voilà loolu laay wax. loolu balaa nga ñëw nag ci honorable Aïcha Touré ñëw ak ci moom ci benn séance am fële ci assemblée ñu déglu ko ñëwaat ak yow. Les Sénégalais de la diaspora. Madame le ministre, si votre rapport, vous prenez comme exemple l'Allemagne nazie et le Rwanda. Je rappelle que dëkk yooyu ñuy wax noonu c'est des pays qui étaient en guerre pour donner les motifs ou bien pour expliquer li nga xam ne moo jëm ci amnistie bi. Et je vois là une contradiction parce que depuis daaw damay dégg ñuy wax ne le Sénégal est en paix. Depuis daaw damay dégg ñu ne le Sénégal c'est une très grande démocratie. Et je vois là une contradiction. Donc si bu ñu demee ba nga xam ne ñu ngi ñuy comparer ak Rwanda di jël comparaison si li nga xam ne mooy Allemagne c'est parce que 12 ans yi ngeen fi toog yëpp ça ne va pas ici dans ce pays. Et qu'est-ce qui s'est passé? Mooy ne vous avez abusé du peuple sénégalais. Vous avez fait souffrir le peuple sénégalais te li may wax nii madame le ministre si rapport bi laa ko gis. Qu'est-ce qui se passe dans un pays en guerre? Assassinat, torture, emprisonnement, viol. Et depuis 2012, c'est ce qui se passe au Sénégal. Donc il n'y a rien qui nous différencie d'un pays en guerre. Et qui est l'instigateur? C'est le président Macky Sall. Donc pour cela,
Et dans ce siège, journalistes, ouvriers, étudiants, personne n'a été épargné pendant ces 12 années au pouvoir. Nous, députés de Yewwi Askan Wi, nous avons pendant longtemps attiré l'attention des ministres qui passaient ici sur les tortures, sur les répressions excessives. Mais toujours vous avez applaudi les réponses du ministre ici. Chaque fois le ministre, qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Qu'est-ce qui a changé aujourd'hui? Loi d'amnistie. C'est ça ma grande question. Et je ne peux pas comprendre. Reyna Sadom, balna la ak. Damana Satankudom, balna la ak. Yakna c'est bien, balna la ak. Torturer na la, balna la ak. Ce n'est pas sérieux qui va baler ak tay. C'est les victimes de ce régime depuis 2012 et par le président. Et je ne comprends pas aujourd'hui pourquoi celui qui a été au centre de ce désaccord, que celui qui a été au centre de l'incohésion au Sénégal, lui-même il veut venir pour dire que moi organiser le pardon, ça je ne le comprends pas et je ne le comprendrai jamais. Alors pour la diaspora, je dis ici, avant même de parler de la diaspora, je dis non à l'impunité. Non à l'impunité. Parce que tout simplement, coup torturé, coup tour d'arrêt, tu dois être traduit en justice. Traduit en justice, nous situer les responsabilités. C'est pourquoi je suis vraiment désolée, Madame le ministre, parce que j'ai vu ici, vous avez ce passage, vous dites, au contraire, c'est parce que la vérité est connue qu'il est d'autant plus fondamental de pardonner. Madame le ministre, les Sénégalais, les yeux dans les yeux, la vérité est connue, c'est nous. Los Sénégalais, vous osez regarder les Sénégalais pour leur dire qu'on connaît la vérité, je pense que la vérité, l'air goul, amagounu deug. Donc qu'est-ce qui se passe aujourd'hui? Maintenant, pour la diaspora, je parle à son nom, je dis, la diaspora dit non, parce que l'internationalisation de ce combat, nous sommes menés dans la diaspora. La CPI, donc nous disons non à l'impunité. On n'est pas d'accord, il faut que la vérité jaillisse. Et maintenant, pour nous de PASTEF, on n'a jamais été demandeur, je le répète. Le président Sonko n'a jamais été demandeur. Et à la fin de la soirée, je pense que les gens vont comprendre. Madame le ministre, vous avez fait souffrir les Sénégalais. Moi, Aïcha, en tant que député de la diaspora, je ne le pardonnerai jamais. Combien sont les Sénégalais de la diaspora qui ont ramené? Pourquoi? Parce que dañ leen soupçonné wala dañ wax ay opinion yoo xam ne dëppoowul ak ki nga xam ne mooy njiitu réew mi dañu def ay position yoo xam ne dañ leen caricaturer teg leen et pourtant fii si biir réew mi nit a ngi def lu ko yées ñu bàyyi la ngay dem fu la neex di dellu si. Donc Madame le ministre, je retiens la question fondamentale de l'honorable député Oumar Sy et je pense que vous allez oser répondre juste et précise à cette question. Je vous remercie. Voilà, je vous remercie. Kooku mooy honorable député Aïcha Touré pour ñi xamul wala ñu ko dul déglu lu bari ñu bari dañuy wax ne duñ koy gis buy plaider. Je pense que lii leer na. C'est lii boo demee ci YouTube tout ce que tu as à faire c'est taper député Aïcha Touré da nga gis la nga xam ne nii moom lay liggéeyal mais ci lim ci jublu woon mooy muy polémique actuellement ñu ngi ciy wax Marie-Jeanne xaw ma ndax yaa ngi ko suivre muy loi d'amnistie bi moom la doon xeexal di ko fësal ma bàyyi la nga ñëw ci comme ni ma la laajoon rek Aïcha Touré honorable Aïcha Touré am na ñu bëri dañuy jàpp ne est-ce que vraiment ñun la fa nekkaloon voilà. Je pense que li nit ñi dégg léegi ça veut tout dire. Oui. Gis nga ci ñuy wax ñooñu. Wóor na ma ne ñu ci bëri ñuy wax loolu musu ñoo toog di suivre ñoom seen député lan lay def